Teuss ci Zik FM di journalu faits divers yi. suba su ne 8h30 jotee altine ba àjjuma Teuss di xew-xewu jamono ci biir quartier yi. Yore dem nga bay ma man way naa laay yore wetal nga ma man way naa laay yore dem nga bay ma man way naa laay yore wetal nga ma yola min yola xam yola mana diganen yola min yola xam yola mana waxtanan yola min yola xam yola mana digale ja yola min yola xam yola mana diganen yola min yola xam yola mana waxtanan Mustafa Jai Yo jamba lo singonde Ni Mustafa Jai Yo jamba hôtel gi ay asala yàlla xam na ne day mel wax si nekk mu ngi di rek
asalaamualeykum. waaleykum salaam. ci metti ga. wala ëppante ga kay. waa kenn laaj luy metti ci foofu nag. nee naa ko waaw. tey moom. tey vraiment. je suis pas d'humeur. lii mbaa jàmm la mbaa du dañ laa yabal yow. tey je suis pas d'humeur. waaw. kenn laaj luy metti ci foofu nag. waaw. ay. maqañ rek. yàlla bëri na sutura. ñun nag kenn dañoo rawul. Assane Fall bu ma ko laaj. ñun kenn dañoo rawul. Moussa Seck chéri ko ñu ndoy maa ngi lay nuyu. da leen tàmm di jox gone yi. kii. Sophie sama rakk ji Gaspard maa ngi lay nuyu. Titin. waaw waaye. Titin. wa rahmatulahi taala. Mbaye en solo. waaw tey de benn la moom. tey menn mbay la. ah gannaaw bëggoo sama Ali Jongaay. Ali Jongaay nga Louga sa mbaay. waaw mi ngi nii waaye Jongaay moom ma nga ca Louga. day raxas gàmmu gi. petite soirée dansante. day raxas artiste bi waaye ba teg ko def guichet fermé. waaw buñ paree war a raxas. ñu ne way non comme yëf yi mi ngi màjj nañu raxas. waaw. Baadu Mbay day raxas. xam naa day raxas nag. ah Mbay de xanaa sañoo ñedd nag gàmmu gën a. maa Mbay terme yu bizarre la. yàlla baax na. Mbay groupe Nokos nag war nañ di mën a teew ci ndaje. waaye moom ñedd xew ba moom. Mbay. yàlla baax Mbay de loolu de moom. xanaa Mbay nag sañu ñedd gàmmu Louga gee. da kay kii de gàmmu ne daa laa daw me comme daa laa daw me keroog de cuub bu baax xam la def nee na du isotherme de 24 heures isotherme boobu di isotherme. isotherme de boo ko yóbbee Louga de. tàngaay bii. ndaw ñor ba kër Ndar kaw. xëñ ji bi. xam naa de moom. ay sama mbokkum kii géwél bi Mbay. ngeen Mbay. surtout mu bu sa ab sa mbaay. ñoo ngi nii toog. ñoxor kuli ab sa mbaay. ñoo ngi nii toog. coro kuli ab sa njaay mbaay. maa la wax lii. ak birima daali njaay mbaay mu nekkoon nit seen maam. tey waajal gàmmu Njaasaan. maa la wax lii lu waay ñi gàtt dégg-dégg xam ne rek. moo daan way taayaani dammeel yi. waaw. jiitu. ngir ñi nekk ca ginnaaw. muy rëkk junjung yi. bal roo ci pekk ngir mu gën a diis. bal yaay tàkk mu koy déggu. mu leen di may fit. xalaat di leen bàkk. géer yaa doon xeex de. mu leen di bàkk. waaw dañ leen naan bàkk géer yi di xeex. xam nga am na ñoo xam ne boo leen soññul. aleykum salaam du ñu wane seen xadaar. te géwél loolooy rôlam da lay soññ. yee lii nelaw ci yow gaynde gi nelaw ci yow. imaginel boo demee ci xew. waaw bañ jàppale ba taggal la say maam. loo yoroon da nga koy yulli. bu dee xare noonu lañ la defee xoolal doo ragal fital. mukk doo ragal dara. danga naan naa xeetu dara. di rawatina muy sëtu sama Ali Jongaay. géwél ñi dañoo meilleur de. ak ñoo meilleur. dañoo mën de. waaw dañuy fekk ku daanu ñu yëkkati ko ba ci kaw. wallaay. waaw. wa rahmatulahi taala. pour man dañoo rax. kenn raxul. Naïm daa ñëw tey nee na ma naa ko dugal ci wa rahmatulahi taala. groupe Nokos gi la bokk wala. nee na ma groupe Nokos la bokk. xam nga mbay raxasul. mbay raxasul. xam nga. mbay dama foog ne doon xam nga raxas. yoo daan wax naan maam ji dama am bayre. fu ma romb rek dañ may tàccu di ma tàccu rek ndax dañ ma faam. Naïm ne la nuyu ma man ko ci nuyu boobu la daloon yoo ca la koy dalee. yoo nee na moom dafa am bayre fu mu romb dañ koy tàccu. maam ji ne ko fent tàccu yooyu moo ma tax a mucc ba màgget nii ma màggetee mais yow sa nuyu yi ñu lay nuyu nii. Naïm Diop technicien bu mag bi. xoolal. tàccu ya. yow loo jàpp ba fa nu jëm ak nuyoo yi rek. Naïm xaayaan ku dégg séeréer. xaayaan ku dégg séeréer nag. boogale séeréer misim naa noonu. sa nuyoo yooyu noonu. lefu ayasa. baax na. naan ku lefu. ulefu. ayasa. ñu koy nuyoo. njaago yi. waaw ulefu ayasa. kon baax na. loolu baax na xam nga luy manganu. maha. manganu. mooy lan.
wax gros mot la. mooy dama laa bëgg. ma ngaalu. da nga am gel bu la ko doon jàngal. jar na laaj de foo dégg. kii nañ la jëntee dossier. yaay xëy di jàmbat. waaw. suñu tund gee si te junko dañ fa dëkk waaw ay njaago nag ñoom André ñoom Marek ñoom Juma ñoom suñu mag ju baax ju mànkoo ak yooyu xam nga moo tax après da ngay dem ba dëkkin gu neex gu rafet gu ratax googu noonu. foofu nga ko dem ba dégg après langue yi. foofu daal nga ko wéer moo tax ma nekk foofu nga ko wéer daal. non looloo am sax demal tund ba nga laaj. nga laaj ñoom Bakary. yàlla baax na moom laa kay. mën na laaj sama yaay yi ñoom. mën na ne ñoom kële maire Ndeye Guèye maire Aminata Mbaye mooy goro Sala bii gi. waa ji wax ak boobu de. mooy yaay Fassé. ma daal d'accord gul mosuma dara. ma d'accord man daal man de sa des naa d'accord. ni ko mënee def maa jaar. Jean-Baptiste Latsouk Faye sa pièce d'identité mi ngi fii. ni nga joxee sa nopp yi chaque jour ak nopp bi ngay joxe ba mu ëppante loolu daal laa xam ne. Jean-Baptiste Latsouk Faye sa pièce mi ngi fii am na xaas bu takk bu mu àndal ñëwal fii ci Zik FM nga laajte ko. Jean-Baptiste Latsouk Faye amoon naa sama benn waa classe bu tuddoon na Latsouk Faye xaw ma anam. xanaa Latsouk a dañ ko ne. Latsouk maa ngi koy nuyu bu baax jigéen la woon de Latsouk Faye maa ngi koy nuyu bu baax. Bamba Diop mii moom tës la. nee naan dara dalu ko. Bamba moom. le 8 septembre lañu ko woo moom chauffeur taxi la mi ngi dëkk Grand Dakar. course lañu ko woo ba mu demee course ba tey kenn du ko woo jot ko wootewul kenn gisu ko. ana taxi ba. le 8 septembre ba tey le 29. taxi ba gisuñu ko. kenn gisul daraam. kenn gisu ko moom kenn gisul taxi ba. kenn gisu ko seeyul nag de. njabootam nag jaaxle nañ lool ci Bamba Diop fu mu nekk. Bamba nag képp ko xam ñeneen mi ngi dëkk Grand Dakar képp koo xam ne xam nga Bamba am information ci moom demal nga wax ko famille wala nga woote 77 501 36 75 77 815 58 60 77 422 94 46 77 566 07 89 numéro yëpp la ñu joxe. Bamba nag feeñal waaye. waaw bu amee ko xam ne dafa nekk ci yoonu Nicar xam nga bari na ñoo xam ne. dañuy dem à la fin seen mbokk xam ne mi ngi yoonu Nicaragua wala fenn. ku ci am info aussi teral xelu ay mbokkam. fi Nicaragua. jàpp leen ci rek Bamba Diop la tudd. fu mu ne rek. ak ñoo xam ne ak ci loxo yu mënti nekk rek waaw. et puis si yoon bi ngay doog a xamee ne dem nañu. waaw. waxuñu nag Bamba sa la bokk waaye Bamba nag boo. waaw dañ ne ko am xibaar ci moom rek. jàpp ci rek nga wax ko. jàpp ci rek parce que nag yéen ak jaaxle la de. Mokhtar Ndoye sa Côte d'Ivoire la leen di dégloo. dëgg la c'est vrai waaw Mokhtar Ndoye sa Côte d'Ivoire nee na mu ngi leen di nuyu. ñu ngi koy nuyu ñu nuyul waa Côte d'Ivoire yëpp. Boaké. waa Adjamé. waa Gambie it marché Serekunda. dégg naa heure bi moom. tës bi moo fay riir. ak marché Banjul même. ama Bamba mi tamit naan ko kii magum jëmm la. ana photo bi. mi ngi nii magum jëmm la. Bamba mi takk na lu ne tam Bamba mi de. Bamba foo ne. Bamba Dieng waaw Bamba Dieng. déet. waxoo jàmm de. day am Bamba Dieng. Bamba Dieng. yéen a bokk dëgg. ndeysaan. yàlla xam boole. montre yu baax yi bokk. Bamba ñu ngi koy nuyu. Mbay si mi ngi am 12 ans ndongo daara la Touba Ndamatu dafa réer ko gis na wote 77 734 19 79 kii nee dafa fàtte téléphone iPhone 11 Pro Max ci benn taxi diggante Fass Mbao ak Kër Mbay Fall 77 820 62 73 Adama Diouf nee na dañoo sàcc taxeem DKA 950 JX Carina 2 la vers 5 heures du matin Grand Yoff ku gis taxi bii ñu sàcc nag AA 950 JX Carina 2 nga woote 77 687 27 80 nga ni. ba du oto suñu waa ji ñuy seet.
bii dañ ko sàcc de. bii dañ ko sàcc. du bu feeñ de dañ ko sàcc. ki nee na moom dafa réeral sac bu ñuul am na couleur grise ci benn woto particulier diggante Casbah boo maraîcher vers 5 heures du matin le 26 septembre la ko réeral 77 513 24 87 képp koo xam ne for nga sac bu noir boobu te moom tuuti gris. sac bu ñuul te am tuuti gris. mooy lu doomu taal. waaw ñu ñambaar si tuuti gris. mooy doomu taal. Fallou Cuuraay ti leen maa ngi lay nuyu. très bien mooy jaay lan mantus lan la tudd noonu. nga jaay cuuraay yeeg ut bi yeeg. neemale. bu nag dara. nem bu naax. bu naax dara. ndeysaan moom mantu mu sell mi rek la may wooyee maa ngi lay nuyu di la ziar Fallou. ay vocabulaire am say terme nga yor. moom mbéykat du dem. Omar Chauva sama rakk ji maa ngi lay nuyu. ah. doy na waar de. bu naax dara bu kii nga fi indi nan la tuddati maire ba. non dafa rafet ci kii woo Asenda mbirum. Isawara. ko Barbara nga xoolal. déedéet. Isawara. Isawara wala. déedéet. Elisabeth maire ba nekkoon ci Marimar. maire bu ñuul ba. ah mais lii dafa rafet. moom jamono yooyu pour moom jamono yooyu lañu war a solo ba de. jamono Marimar ba. ma def ne wala du loolu. Marimar daal Sergio laa fa xamoon man. yow génnoo xeet mag nga génn yow. déet maire bu ñuul bi nii te. sa capuche xaw ma. ma nekk sa kapis xaj ñooñu de laa ci xamoon waaye man fàtte naa ñu ne. yow génnoo xeet yow modd nga génn. maire ba yow da ngay génn mode bee garaaw. kii dafa raw non de. maire ba fashion. ma nekk ci Hacienda ba wala. waaw maire ba. te mu doon kii Amadeo la waaj a tuddoo. ku yaa ma de woo yow est-ce que jaxase woo filmé yi tamit. jaxasoo ma filmé de. gaa sax du ma seetaan kat. noonu la mooy waaj a Marimar bëggante loon. nee na kaw bëggante loon Sergio la. Sergio la bëggante koy Amadou. Sergio la. déedéet am sa capuche mooy xaj ba. sa kapis daa man maa ngi koy fàttali ko ca Marimar ja. sa kapis Marimar la woon. sa kapis mooy xajam ba. mooy xaj daw ba. xam naa daal Marimar moom Sergio la. ah Sergio la waaw. moo doon bëggante. mais Sergio. femme borom noire kanam gu boobu ngay ñàng wax. maire bu ñuul ba te am yaram. ak borom kanam gu ñàng gi ak a soxor. yow loolu la nga wax lu yàggal nee naa sa Isawara ga la. maire ba ca Isa déedéet. est-ce que waxu robu Isawara. en tout cas daal Isawara xaw ma Elisabeth waa rafet na moom. 13 ans kii nee na ma 13 ans. ah maire Teresa. 13 ans. waaw maire mère boobu Teresa. fàtte naa ko. mais Teresa boobu xaw ma ko maire Teresa. boobu fi no boobu. daan sol robe xam yi. naa mère non Teresa yóbbu da waaye la man. doon sol des fois bu weex boo xam ne bu. bon poste. day évasé. ci suuf waaw évasé. ci suuf. kii sur mesure la yow mantu sur mesure la laal de. bi man sol dafa rafet. nekk lii ragal du ko sol de. vax bi dafa rafet trop. kóolu sa bopp du ko sol de. jël sama robe wax bi. ah am na ko ne ma balbina. ñu daggal ma ko. yow waa mais président yow da ngay di seetaan ay balbina. balbina. président yow ay balbina ngay seetaan. bon président. waa Duguay. franchement mère boobu man fàtte naa ko. waa Duguay. non du géey boobu. ah Duguay. mais ñoo bokk biñ ne. bugg la. non sa waay ñoo bokk seen gëm. sa waay amul jot. pour man bëggaan na koy déglu. pour man sax bëggaan na la jox balbina bi. non tey ma nga ca pare. mais nee na balbina la kii nee na Balbina mooy kan. non déedéet maire ba est-ce que maire Teresa la tudd non maire bi. am bu tuddul Teresa daal tudd Balbina. déedéet maire ba dimbali leen ma ci. Bijou sama rakk ji France nee na Corazon. Femme Corazon la ma femme. non Corazon du Luis Clarita. Luis Clarita Corazon. non Luis Clarita moo Corazon. nee na mère Corazon mère Corazon. ku xam mère bi nga sama mag ji femme ah Bijou sama rakk ji de nee na Corazon la tudd. déedéet. ku xam mère bi nga dimbali ñu ci. maire bu ñuul ba rek nii te yam nii te tuwaarkàll bind ba pottale maire ba daa pottale ci. kon de wute naa ak man. yow nekk li nga sol ragal du ko sol wax ko. ah man kay porté la nga nag. nekk li nga sol ragal du ko sol. bay nag bu dëgg yàlla foofu yow nag. wax dëgg yàlla macha allah. déedéet. dëgg yàlla. man aw ma le. tarkala nekk Mame Mbaye. Mame Mbaye jàppal sama combat yi. dañoo ñëwatu apprécier rek waaye nag tarkal. waaw bu kenn apprécier. tarkal. xam nga Papa Ndoye moom Papa Ndoye. tarkal. doo leen bàyyi Mantoulaye mi ngeen. baal man waaw bàjjen. bàjjen bi nag yow koy sa bàjjen nu mu tudd. te moom sa bàjjen nu mu tudd. tojul fenn. ah. sa bàjjen nu mu tudd. Mantoulaye nan. man sama bàjjen Ndey Cubb la tudd. Ndey Cubb. am naa bàjjen bi tudd Oumy Kaltu Cubb. ah bàjjen Cubb nag yow. am naa bàjjen bi tudd ay seen. saa waay da laa war a dolli. yaay tussi la sama waaji. sama bàjjen sama waaji daa war a dolli tudd Mantoulaye Bey.
moo tax nag réew mi ko fi sant béy sama mbokk nga. béy waaw sa mbokk. béy kay moom samay mbokk la lébu yi Aliou Badara béy mii sama tonton la. man sama moom lébu la sama dëkk. béy lébu lañ. ñoom kii man sama turandoo mu nga tudd Mantulaay béy. lébu la. fafa nag yow bijou dafa dem ba indil la photo mère bi kii la. voilà mère nee na Corazon la tudd. ah mère bi mooy mère Corazon. nee na Corazon la tudd. ah kii la. moo nekkoon bon bi wala. kii si Marimar la woon. mère bi la ci Marimar la woon. waaw rob bi la ci Marimar la woon. kii est-ce que Marimar la woon. kii bokkut ak ay Luis Clarita mère bi daa mën a joué ci ay Luis Clarita. Luis Clarita ah Balbina. déedéet mère bi mënul joué ci ay Luis Clarita tamit. ndax la. déedéet. Luis Clarita yàggul. ñoom Marimar la nekkoon. c'est que bijou nag robe bi nga ñu waroon indil. waaw robe bi. ñu xool robe bi lu mu nuróol rek. ah bi nga sol. ak li ma sol. lii de boo ko wane woon nit ñi commenté ko. dégg nga Omar Sow naan Payel sama waa yow moom. li nga bëgg yonante bi. tax na man ci magu Demba yi laa. waaw dëgg la damaa gàddu sama ligne bi waaye. yow nga bokk yow. pataawuma Adama Ndoye. Fama Fall. sama cousine bi Adama Ndoye nee na ak ma am ay bàjjen. man bàjjen Aramaan. am na réew mi yaayu Ibou Seyni Thiaw mii ngay gis. yaayam sama bàjjen la. koo koy bàjjen Aramaan waaw. nga war ziyaara. bàjjen Fanta. yaayu sama waaji sama xarit ba. nu mu tudd sax papay Sadio laay waaye sama xarit bi waxalaa daf ma sonal xel mi dem na. sama bàjjen yaa ngi fi. naa bàjjen bu bëri histoire. kan la. sama bàjjen maam Góone. Limaamu Thiaw. bëti neexul de waaye ko wax mu yaat sa tuuti télé. bàjjen Fanta yaayu Limaamu Thiaw kooku sama bàjjen la Limaamu la. dañuy xuloo rek maax moom. sama bàjjen maam Góone. bàjjen Aramaan. waaye am na ñoo xam ne nag moom seen nijaay il faut ñu xoolaat leen moom. ndax la Fall. li ñuy xool ci nijaay yow tamit nag. bu fekkee bàjjen day autant bu nit waaw bu bàjjen am nijaay. bàjjen bu la dampee. nijaay kon nan la war a def. foofu bëgguma jikkoom. bàjjen laali. yaa faati Thiaw mii con sek woyoon way bu rëy ba. Thiaw laay mii madame Diouf Sarr. foofu na baaxul. yaa faati Thiaw laay yaa neex a way. yaayam bàjjen laali. mi nga xam ni moom lañ dénkoon Chérif Abdoulaye Thiaw mii. yaayu Thiaw laay. ak alalaay. man sama bàjjen la. yaa baaxi bàjjen. ku foori bàjjen. man sama bàjjen la. moo tax Thiaw laay man daf may jaamu. yaa ko jox sa njàm. daf may jaamu. bàjjen ay baay. nijaay la. nijaay yaay. waaw am na ñoo xam ne nag. am na ñoo xam ne seen nijaay leen lor moom. waaw il faut ñu xoolaat. waaw am na góor. foofa na sama doomu nijaay la. mu ne. man sama nijaay sama papa la. du ngeen ko xam de bu sooba yàlla. sama nijaay yi samay papa la. ci ñoom kan la ci du ngeen ko xam de. robb baa ngi nii lii lu mu nuroog lu ma sol. ah moo ne Marimar kii moo ne Marimar. non moom la li ma la wax li du. ah yow tamit Marimar la man du ma waxantu. ah yow robb bi moo yow. robb plissé bi ak moom benn ga. yow kii wax na lu yàgg tamit waaye plissé. foofa na yàgg nga ne. foofa ne mi mode bi raw ko nga foog. billaay sama yaay maam jaara faam ku baax bëri ay bàjjen. déggal ma. dëgg la waaw moom amagul candidat ba léegi. man. waaw moom kañ lay jàpp. Karim mooy candidat lan la Karim mooy candidat. génneel si li nga ne yow. tey ngaa ñëw. ak Iba Faye ca France bi laay wax dëgg kooku sama bàjjen. sama yaay bañ na ko ba liiwu gàmmoom affiche yu gàmmoom yi Karim la teg. Karim la ca def. tey ngaa génn ci li nga ne. Karim may candidat am de. yow yaa war a génn ci li nga ne. léegi moom karimiste la wala PDS la. nee na nga bàyyi ko. non moom karimiste la moom libéral la. waaw léegi nag PDS léegi ñoom seen parti bi léegi karimiste la au lieu de PDS loolooy wax. déedéet dama ne PDS la rek bàyyi sama yaay maam Jaara Faam Karim PDS la ñoom ñëpp PDS la. nee ko mu uti candidat. am na candidat bàyyi jàmbur. bàyyi jàmbur bàyyi jàmbur Ndiku Thioro Sarr mii mooy candidat wu. mooy candidat am bàyyi jàmbur. ah. waaw loolu la ma jaaxal nag benn bu xees a fi des de. waaw. sama yaay de taal na otoom nee na mi ngi ñëw léegi seen TV fekk la fi. te sañ na ko nag. waaye nag balaa ñëw dina kii ndax amatu yaat daa am si yoon. déedéet sama yaay mi ngi ñëw léegi fekk fii foofa na incha allah. ku ko tituwaaye da nga fekk muy nelaw. Aziz Ndiaye la toog na nii téléphone ne waa Masata maa ngi nii ci kanamu Aziz Ndiaye dégg nga. dégg ko rek. tey maam Diarra ndaanaan la nag sama yaay maam Diarra. toujours égal ginnaaw raay dëkk sama bu baax nag ndeysaan. bëgg loolu ginnaaw raay. waaw ku baax. la mu def ginnaaw raay am ñoo xam bu ñu ko awoon dañuy génn. wallaay ndeysaan. xarit Thiandoum Thiaw maa ngi lay nuyu sama anti stress. dëkk sa dëkk ba jariñ dëkk fa mu di ko baax. sama xarit la nag. dama kaa bëgg nag moo tax ma ne ko tey. waaw sama yaay dañu kaa bëgg. sunu maam bàyyi jàmbur bi bàyyi jàmbur.
tey tës bi. waaw. hôpitaux yi la. ay waay dellooti nañ sa ñoom waay. am na loo xam ne nag balaa ñu ci tàbbi di ci sori il faut médecin yi. yaay dama lay défendre ba tëdd géej. sama yaay maam Jaara Faam man dama lay défendre ba tëdd géej. xam nga yéen ñaar da ngeen xaw a niroo sax. maa ngi moom nuroo nañ te nuroo nañ jikko. ci classe gi. parce que moom du bàyyi weer ci benn fan. ay waala ngeen daal nga fi bëgg a wax. baadu kenn du ko yeb. du lo kenn du ko yeb. moom da nga koy def léegi mu wax la ko léegi ngeen jàll ci leneen. tourner page bi jàll ci leneen. man noonu laa mel sama yaay jikkoom boobu dama ko jël ci moom. loolu mooy nite. man foofa na boo ma defee fi nga ko defee laa la koy waxee. ma pare tourner page boobu na ci leneen. sama yaay man yow rek laay topp yow laay. wax bu jotee wax ko waaye bu paasee sax. jàmbaar ci ak ay jàmbaar. kenn moom de député du peuple la de. fan yi dañuy réer ci gis ci réseaux sociaux yi foofu. médecin yi nag bëgg naa ñu ñëw wax lu ko waral parce que bu ñuy wax rek te ñoom waxuñu raison yi peut-être ñun dañuy wax fekk ñoom am nañ ay dëgg yu làqu mais nañ leeral. ordre des médecins déglu leen. keroog dama liir benn femme bu def choc ci côté Malibu bi frère am moo ko doon def témoignage ci réseaux sociaux yi ma liir ko. mu ne dañ ko woone ko sa sœur diw Njaga Njaay def na accident ci Njaga Njaay xaw ma lan daw sil waaw nee na ba mu demee ñu ne duñ ko laal tant que sapeur ñëwul sapeur bi mu njëkkee ñëw camion buy fay taal la ñu indi. boobu nee na diggante boobu bi mu yegsee 45 minutes. presque 1 heure de temps après la beneen oto boo xam ne méngoo nag li xew ñëw jël ki accidenté yóbbu. lim na ay hôpitaux foo xam ne fu ñu fa dem. ñu ne duñ ko laal dem leen feneen ñii naan leen suñu médecin bi nga xam ne mooy def opération trauma yi nekku fi nee na foofu noonu ba ñu mujjee benn hôpital boo xam ne 5 heures du matin lan mujj ne duñ fi jógeeti ñoom. nee na 22 heures la ndaw si def choc wër nañ ba 5 heures daanaka bu ma juumul côté midi xaw ma côté su ma juumul heure boobu ci lañ ne lan doo la jël en charge sœur bi pour war ko yóbbu bloc muy loo xam ne li ñu koy liir ñu naan fan yii rek maa ngi liir ku naan dafa yore femme bu ëmb hôpital bu mu dem ñu ne ko yóbbu ko bee bu mu dem ñu ne ko yóbbu ko bee man nag bëgg naa xam lan moo waral ñuy delloo maladie sincèrement man loolu bëgg naa ko xam parce que duñ la fi teg pour faj nga war a faj nit ki nekk dund ak dee nga koy yebal feneen te amul raison. man loolu moo tax ma ni bëgg naa ñu jox leen ñoom tamit parole bi ñu wax parce que ñu leen di accuser nii rek war nañu xam li tax ñuy def loolu. mais foofu même sur. parce que mënuma gëm ni foofu mën nga jël en charge nit nga koy delloo te ba kenam ne ci xottu gerte. am na ñoo xam ne sax da leen delloo ñu faat ci yoon la. bëri na ci mais yow même nit ki bu fekkee mais nag ama jëlal xoolal même nit ki bu fekkee da nga fekk nit ñi bari mais wooteel ko téyel foofu malade bi nga wooteel ko xool benn structure boobu bu libre parce que si yow lay gën a gaaw yow mi nekk si structure sanitaire bi wala nga nekk ci corps bi si yow lay gën a gaaw nga mën a woote say confrères yu nekk ci yeneen kii nga laaj leen ndax am nañ place bu libre nga mën leen fa envoyé mais mënoo leen bàyyi ak seen malade xamoo ndax kii mi ngi sañal mi ngi perte sang wala doon intéressé wu la nga nekk ñëw rek nga nekk demal sincèrement bëgg naa daal benn médecin leeral ma lu tax hôpitaux yi beneen problème bu ñuy jànkonteel kilifa spécialiste yi fa gën a mag médecin yu gën a mag médecin de journée guddi moom boo fa demee moom médecin de garde fa nekk te nekkul ñëpp ñoo mën a jël yenn cas ñi nga xam te ne nii yenn victime yenn accident loolu problème la ko. loolu est-ce que yoon la te li nga wax nii du fautu médecin yi de. fautu état la. moo tax ma ne balaa ñuy joxoñ médecin yi nañu laajte dëgg-dëgg problème bi fan la. parce que bu amee ay médecin de garde xam nga day am. mais médecin de garde boobu noonu lu ci ëpp ay généraliste nañuy doon. rare yenn hôpitaux yi rek ngay dem. fekk fa koo xam ne spécialité am lii la guddi gi surtout guddi gi ñëpp 4 heures 5 heures dañuy wàcc ñibbi seen kër. mais est-ce que spécialiste yëpp mën nañ leen am ci benn hôpital. non spécialiste bu dul hôpital bu mag a mag. spécialiste yi nga gis yëpp au Sénégal non seulement doyut ci hôpitaux yi. nu muy doyee. ñoom pour ñu def formation pour eggali ko pour doon ay médecins spécialistes gis nga ñoom seen xaalis bi nu muy toll. xam na
léegi loolu nga boole ci personnel bi nga xam ne dafa manqué normalement règle de 3 moo war a am ci dans les hôpitaux mooy nit day liggéey 8 heures wàcc 16 heures kay jël 16 heures ba 0 heure ñëw ba 8 heures du matin mais fii xamal la moo fi am liggéey 8 heures ba 18 heures sa relève ñëw nga doog a dem ñibbi kooku moom mooy fanaan ba set encore ba nga ñëwaat yow. mais déficit personnel boobu noonu bu amee déficit spécialiste ak lan fuite des cerveaux. des cerveaux waaw loolu ñu bëri ci médecins yi. ils préfèrent dem États-Unis dem Canada parce que ils gagnent mieux leur vie là-bas. ba ci France que fii nii au Sénégal. ba ci France non bëri na ay spécialistes kàngam yu mag. parce que tamit dans la gestion justement de ces médecins là et autres mais mbirum politique da ko yàq. c'est vrai mbirum politique da ko yàq. c'est vrai parce que munoo nekk kàngam. ci benn mbir ñu jël la relégué la au second plan benn exemple laa lay jox ci mbas mi ku découvrir VIH2 sénégalais la. professeur Mboup. waaw Souleymane Mboup mu taxawal. laboratoire am moom RFS ba mbas ba ne cap ci biir Sénégal. ñu ba ko. parce que kii institut Pasteur nañu sànni. pour lan te moom la Pasteur def mën na ko. dama ne déggoo mën la moo découvrir VIH2. kooku il est tellement respecté ci àddina. xeex nañ leen seen dëkk ba bëggatuñ fi dara dem ci réew mi léegi. boo investir ñu boo investir. après dugal nañ ko dem xool keneen. après dugal nañ ko mais boo wax mais lu Pasteur mën moom mën na ko. diggante Almadi bi ak Diamniadio bii. ay mbir yu mucc ayib la fi taxawal. mais dama ne la beneen bi mbirum politique bu ñuy politiser ministère yi. moo doy waar. directeur bii neex na ma moom ngay fal. bu la neexul nga dindi te am na tës boo xam ne fii nii dinañ ko fi wax de benn hôpital bu nekk ci banlieue directeur bi lu ko neex lay def maa ngi ci kawam de maa ngi enquête te bu ma amee li ma ci ut dinaa ko toog fii ñëpp lu muy def. correcté kii nee na ma nekk directeur foog ne yow yaa moom nit ñi. kii nee na ma mardi ci guddi nekk na témoin ci benn hôpital régional de la Place benn patient boo xam ne dafa am damm. ñu war koo tabax fay na rajo fay na prix plâtre bi dañ ne ko ki monsieur bi nga xam ne moo war def plâtre bi dafa wàcc donc demain nga war a revenir nee na blessé bi nag mi ngi dëkk fu sori ci village environnant yi te moment boobu ñu koy wax loxo bi tàmbali naa neewi te mi ngi doon souffrir problème bi mooy léegi nit kooku war a def plâtre bi est-ce que ñëw fa 7 heures yow malade boobu noonu egsi fa 23 heures wala minuit léegi moom am na heure wàcc day wàcc hôpital bi bu jëlul soin jël keneen ko remplacer parce que benn service warul taxaw. hôpital benn service warul taxaw benn. mais fii hôpitaux yi boo demee guddi ngay xam ne hôpitaux wu Sénégal yi la yàlla xam doy na. da gis hôpital bu mag nga am benn rajo wala analyse boo war a def ñun la demal bërëb temps moo ko am hôpital bu mag a mag laa wax amuñu ko. xoolal dama ne la. parfois dañuy sànni xeer médecin yi mais il faut ñu wax ne. parfois ñoom tamit dañoo nekk sax victime. 800 milliards ministère de la santé ci budget 490 milliards ya ci tabax la dem tabax ay hôpitaux ak yooyu. mais personnel bi boobaa nit ki boo leen tabaxalee te amuñu ku leen jël en charge fan lañ jëm. boo leen tabaxalee te médecins yi nekkuñu ci condition médecins yu bëri boo leen affecté duñ dem. région yi balaa ngay naam da nga fay ne ba noppi. parce que ci politique ba la bépp médecin bu nangoo dem. parce que la waa Dakar yelloo. loolu la ko dëkk ca Mbadakhoune yelloo. mu di ne bu feebaree am soin de santé bu jege fee nag da ngay takkum saret di wër case de santé yi ay. Sénégal léegi Dakar gi takkoo saret di wër de léegi da ngay dugg oto di wër foofa nag da nga yor sa malade kii di wax nii dafa yor malade dem di wër ba malade bi ba mu yegsee. case départ dafa faatu. non bu sonn dafa faatu. foo dem ñu ne lu fi. wuy ma dafa faatu ñu bëri situation bi faatu nañ lan moo ko indi bangee yi ñu leen bangee ci hôpitaux yi. yóbbu nañ ko hôpital bu ne fii ci banlieue bi ñu ne ko dafa am benn rajo bu mu war a def bu biir bi mais ñun suñu bos dafa paan Fafana diggante banlieue bi ba yegg si presque centre ville wër na hôpitaux yi. fu mu dem ñu ne ko amuñu ko demal structure privée nga fay 60 000 te moom vigile la
loo xam ni 15000 lañ koy defee mu ne moom mënul fay 60000. ba mu demee ba côté ville ci lay doog a am fu ñu ko defee ba mu defee examen ba pare pour delloo ko hôpital ba mu njëkkoon dem ñu teg ko fa ak métitam ba mu faatu. da ngay dee. moom kay guddi moom. boo feebaree moom bul ñaan yàlla feebar guddi sax. xoolal guddi la feebaroon midi la faatu ci wër. imaginer guddi ba midi. plateau technique la yàlla xam war a wax la lii moom lu war a jug la moom. doy na waar lii moom. affectation yi nekk problème. léegi gars yi dañuy faf sax dem uti seen cabinet noppali. nekk seen bopp. waaw bu ëpp xaalis. vigile booy fayee ko 60000. ci koo xam ne bu fayee koo weer loolu lañ koy fay moom. loolu da koy liggéey 30 jours pour am ko. 30 jours goo xam ne à risque ci risque lay nekk 30 jours yoo xam te ne nii ci coono lay nekk. du nelaw guddi. bakkanam nekk ci xottu gerte nga xëy 60000 jox ko. léegi nag yow 60000 boobu muy kër yi ci weer yow moom nga koy laaj ci benn bés. te début rek la. te début la tàmbali. faj bi ñëwagul ordonnance bi ñëwagul. lan ak lan lañ ciy teg nit ñi junni gu ñu demee hôpital amuñu ko. junni sax daa bëri ñaar téeméer yu ñu demee hôpital amuñu ko. nga ñëw ne leen. te ordonnance ñëwagul junni la. ordonnance ñëwagul. ñu déglu ko. ayca ñu déglu ko. bismillah. waaw man dafa am benn cas bu ma bëggoon souligner sama benn grand bu baax moo feebaroon feebar métti ñu yóbbu ko ci benn hôpital bu nekk ci banlieue foofu. le mardi 5 septembre lendemain màggal gi. mais il paraît que dafa waroon def échographie ñi yebal ko ci benn structure privée bu ne foofu à côté. comme il n'avait pas les moyens ñu yóbbuwaat ko kër ga. léegi le lendemain non le même jour man ma jël ko yóbbu ko ci benn hôpital bu nekk bu mag bu nekk. ñu ne ñoom amuñu examen boobu échographie bi amuñu ko ñoom ñu yebal ma ci beneen hôpital bi nga xamante ne moo gën a mag boobu. bi nekk fële ci ñoom aussi ñu ne dañoo paan. léegi le médecin yebal ñu ne nañu dem ci benn hôpital bu nekk Dakar. waaw mooy ñi dem ba foofu hôpital bi ñoom aussi ñu ne ñi ko doon def wàcc nañ 17h. bon ñoom ñu yebal ñu nañ dem beneen hôpital bi nekk foofu ba ñu demee effectivement ñu am nañ ko mais foofu ci am bi rek ci ay jafe-jafe la parce que da ngay ñëw entrée bi ñu ne la fële lañ koy defee nga ñëw fekk fa docteur bi mu toog. mais danaa la na nga dem nga fay ci caisse bi mooy facturation mais boo demee avec. beaucoup de difficulté nga koy defee ndax da ngay fëgg ba sonn ñu doog a jóg da ngay gis lumière bi tàkk ñu mu tëdd ci biir di nelaw donc may wax ni est-ce que xanaa guddi nga fa demoon guddi la ay 1h 2h du matin muy taw metti parce que boobu wër nañu hôpital banlieue bi yëpp mënuñu am loolu te ñu écho boobu noonu dafa jafe wala écho lan la écho bi échographie abdominale la parce que moom dafa amoon syndrome douloureux abdominal loolu lañu bind ci kayit bi loolu médecin bi moom la njëkk a dem ci foofu ci banlieue bi nekk wetu Marzeng hôpital boobu ñoom amoon nañ ko mais ñoom par jeudi lañ koy def te moom mënul woon xaar dañ ko waroon defal urgemment ndaxte dañ ko waroon opérer mbala waaw dañ ko waroon opérer mais échographie mooy jiitu léegi nag ñoom ñu ne il faut jeudi te jeudi boobu moom mu ngi souffrir di yuuxu di jooy di onk. d'accord mais moom lan moo ko doon métti grand. biir bee ko doon métti biir bee ko sonaloon te xam nga góor benn butit la léegi il fallait ñu def ko ñu opérer coûte que coûte mais échographie lañ doon xam pan lan mooy métti biir bi léegi échographie bi ndekete Sénégal hôpital yi mag yëpp ñu nekk ci Sénégal avant 14h boobu soxlay examen doo ko am ndax lan ñoom agent de santé yi liggéey ci structure yi nekk ci état bi ñoom ñooy bàyyi seen heure dagg seen heure dem di liggéey ci structure privée yi bu ko defee ñuy sacrifier malade di dee te malade yaa ngi souffrir di dee ndaxte nit ki mooy li ma doon wax sànq rek boo amee lu la metti te mënuloo ko wax day doon ci yow bombe humaine loolu mooy waral nit ñi parfois di stressé ba dee wala di dem di xaru wala def naka sudul noonu te agent yi santé ñoo leen ko yóbbu dama ne fii structure de santé nañu xoolaat la ñuy def liggéeyuñu parce que dañuy négliger malade te malade yaa ngi dee à cause de ñoom parce que un vigile bu ñëwee ci yow war def échographie urgemment nga ko yebal ci structure privée te yoru ay 60 wala 75 000 yoo xam te ne loolu sax fayeku ko weer te loo xam ne 15 000 moo ko waroon def ñi dem ba mu indi hôpital privé public yi 15 000 lañ koy defee écho boobu nga doon def waaw public 15 000 lañ koy defee waaw ñaata nga fay ci privé yi
privé yi ñoom 60 000 la ñu waxoon. 60 000 nga ko def. waaw finalement def nga écho bi wala defoo ko. def naa ko mais 15 000 laa fay booy hôpital bi nekk Dakar ba am laa ko defee. boobu public la. public la. boobu nga def foofu nga defee écho bi. voilà foofu laa ko defee par la suite maanaam comme am nga difficulté yooyu yëpp bi nga defee écho bi après da nga retourné waat ci malade bi. waaw dama retourné waat ci malade bi ma yóbbu ko hôpital bi njëkkoon dem fii ñooñu ñëw xool ko ne suukar bi dafa jeexal suukar ci yaram am suukar nañu ko jëndal jus gaaw ma dem jëndi benn rani ñëw indi ko le temps que ñu koy naanal ndekete dog na ñoom sax médecin ñi ma koy nëbb yow man ñi nëppal di va-et-vient ma toog rek ndekete yow boobu moom gaañu na 12h35 la gaañu parce que maa ngi ko fi indi suba gi mais après ndeysaan muy souffrir ba 12h35 la mujj wàcc liggéey. le matin nga ñëwoon ci hôpital bi. le matin waaw. ba dafa fanaan sur lendemain. non fanaanul parce que dañ ko indi mardi le mardi lañ ko fi indi lendemain kii màggal ñu ne il faut mu dem ci benn structure privée sinon ñoom jeudi lañ ko mën ko defal jeudi te xam nga kooku mu loon xaar léegi man mardi ci guddi ma volontaire jëm yóbbu ko ci hôpital yi nekk ci banlieue yëpp ba Dakar benn laa ci mujj am 5 hôpital boobu moo nekkoon 5e hôpital ñi defal ko écho bi ma indiwaat ko le matin yóbbu ko hôpital bi nekk ñoom ñi nekk di nëppal ba mujj gi mu décédé man leen yéen li ngeen def nii avant moo décédé li ngeen def ni yoon sonn ko ñëw ni nekk ci benn souffrance bi extrême ngeen koy bàyyi muy dem di ñibbi kër wala ngeen koy yebal ci yeneen structure privée loolu du yoon ñu ne non ñun fii par jeudi lañ koy def man leen même boo leen koy def jeudi da ngeen war a bàyyi lépp ngeen jël ko en urgence parce que li bëggoon ñu bind leen kayit ngeen yóbbu ko ci hôpital yu mag yi ñu jël ko en charge jàpp ngeen ne bu boobaa kon du faatu. waaw avant bindal kayit sax ñoom am nañ ko ñoom boo am nañ ko dama ne la yow sànq sama ndoorte dama ne la hôpital yi nekk ci Dakar yëpp 90% yi nekk ci te ñu dépendre ci état bi boo ñëwul avant 14h mënu lay defal examen ndax ñoom seen bopp 14h la ñuy arrêté. ñoom 14h la ñu war a wàcc. non 16h wala 17h 16h wala 17h mooy seen heure normale parce que 8h temps la ñu war a liggéey yaa ngi dégg heure normale loolu mooy heure bi mais affaire tappale la ñuy def ñëw léegi bloqué la ne la léegi ñoom amuñu ko wala dañoo paan fekk sax paan yu mais dañu lay yabal ci structure privée ñoom ñu la koy ñoom ñoo fay dem di xar matta encore di liggéey di encaisse sa xaalis te boo fa dem dañu lay tripler facture bi te yow boo ñëwee xamuñu yow sa poste fa la toll xamoo yow cas social nga te hôpital yëpp am nañ cas am nañ action sociale yoo xamante ne bu sa faj dépassé loo xamante ne mooy sa doole ñoom mën nañ la jël en charge jàppale parce que loolu budget bu ñu voté la mais boo ñëwee duñu la ko say expliqué dañu lay bàyyi ci biir ñu ko xam rek ñoo fay dem donc ñu bëri ñu ngi fii bu seen malade feebaree tag bu ñu yor ay moyens dañ koy évacuer à l'étranger dem faji ko ndax xam nañu hôpitaux yi fii liggéeyuñu raw gis nga am na benn cas boo xamante ne mu ngi nii kii barki démb dafa feebaroon ba sonn nekk en état hôpital dem na fa yaa may dégg hôpital mooy 5 mu dee fu ne la dem fu ne jëkkër ji moo ko doon nettali mu ngi nii lii benn cas la ci cas yi ah tu vois que donc li may wax am na ñu koy firndeel. yow da nga jàpp ne maanaam négligence moom moo rey sa grand boobu noonu. négligence moo ko rey parce que bu ñu ko fajoon faju normal le premier jour bu ñu ko jëloon en charge comme ni ñu ko waxee fajee yaakaar naa ne du toll foofu yaa ma dégg mais dañ ko négliger même cas am na sama benn grand bu nekk Mbour doomam dafa feebar amee biir léegi dafa constipation continue la àndal dafa maanaam dafa seere mais pour ñu defal ko examen il fallait que ñu indi ko ba hôpital bi nekk fii Dakar. Donc Mbour yëpp amuñu ko vous croyez que ça c'est normal. léegi kon yow ministre de la santé ngay lancer appel par rapport ak loolu ci ay agents ñu góorgóorlu waat ci liggéey bi daal. ministre de la santé laay waxal gis nga waajaa ngi nii kii la. yaa ma dégg. il est de 57. ministre de la santé laay waxal dama ne lii xew ci hôpitaux yi nañ ko xoolaat yaa ma dégg c'est scandaleux et c'est inadmissible du yoon. ñoom nañ xoolaat la ñuy def parce que depuis boobu ba tey ñi ngi gis ay dégâts yi am ci hôpitaux yi ci fépp mais duñ ci wax te ñoom ils sont au courant de tout yaa ma dégg lii dañ ko war a wax. est-ce que malade bi tamit dem na à temps hôpital. waaw malade bi dem na à temps hôpital mais dama ne la c'est pas la première fois man barki dem rek am na suñu benn boy dafa daan 2e étage mais bu mu demee ci hôpital bi nekk Guédiawaye dañ ko yebal ci benn structure mu fay 60 000 te ñoom am nañ ko. moom laa la ñoom ñooy di la. kon yow da nga bëgg a wax ne maanaam yéen malades yi bu ñu ñëwee ci hôpitaux yu mag yi wala yu ndaw yi sax maanaam écho yi ñu fay def wala scanner yi ñu fay def ñoom dañ koy am mais dañ koy téye pour yabal leen seen i clinique ñoom. merci beaucoup yow comprendre nga li may wax ñoom dañ koy téye yabal leen ci clinique seen clinique ñoom yaa ma dégg ba ci da ngay xool am na benn hôpital bu nekk Guédiawaye kii fay def échographie depuis 2010 ba léegi moo nga fa te pourtant rotation moo war a am léegi yow boo yàggee ci benn bërëb da ngay def ma def ko moomeel te loolu moo nekkul yoon état même benn directeur boo xamante ne hôpital la nekk depuis 18 ans demul congé yooyu yëpp mu ngi fi te ñoom ils sont au courant donc le mal est trop profond hôpital yi ñi ngi rey ñi ngi rey néegu doole ji parce que ndekete fii da ngay dagg ticket dem hôpital doo am ku la faj doo gis ku la faj même laa la wax ñi nga xamante ne
dañuy nekk en état ñun ñoo xam nañ ci dara dañuy dem ñu leen néglige ñaata yoon lañu indi genre cas yi mais dañu mujj def ay point de presse di sóob naan noonu nii la demee c'est pas vrai nañ fa dem ay guddi di ronde di xool ñi agent de santé di liggéeyuñu am na nag ñiy liggéey mais bariwul hôpital yi booy bu ma doon xayma man tey ci constat bi ma def 15% ñoo ciy liggéey ñeneen ñëpp dañuy tappale di nelaw di encaisser xaalis ñi ci loo xamante ne teguñu ko fenn donc ñi souffrir ci hôpitaux yi bari nañ na état bi ministère de la santé xoolaat baax a baax li ñuy liggéey parce que liggéey bi teguwul ci yoon jaaru ci yoon yaa ma dégg parce que ñi ñee ngi dee ci loo xamante ne du yoon du dëgg du yoon parce que da ngay ñëw doo am moyen ñu négliger la ba nga mujj da ngay décédé yaa ma dégg ay demal fii di la va-et-vient amul benn solo te ñi la koy wax yooyu ñoom yor nañ yooyu matériel pourquoi mënuñu la defal loolu nga fay li nga war a fay nga dem bu dee nag yow da nga matal ñi xam ne yàlla moo lay jël mais am na ñoom te ne dañ leen di rey fekk seen heure dee jotul. léegi sa grand bi moom ci hôpital bi la faatoo. jox nañ leen corps bi. waaw jox nañ leen corps bi. jox nañu corps bi. kon denc ngeen ko. denc nañ ko. sa dernier mot lan la. sama dernier mot mooy képp koo xamante ne yor nga sa malade na nga teel a dem hôpital bul bàyyi ba 14 heures wala après 14 heures boo ko defee di nga am lu la metti ndaxte fii ñoom ñu ko war a def dañuy teel a wàcc dem ci structure privé yi dem foo di xaar matt na nit ñi tamit yeewu bàyyi ci li may wax ñu bàyyi ci xel te li may wax j'ai des preuves ordonnance yi yëpp mu ngi ak man te structure yi nga xamante ne privé yi dañoo dend ak hôpital yi mag yëpp dama ko photo yor ko sama portable pour en cas preuve parce que Sénégal dafa mënu weddi tant que gisul moom danaan loolu du dëgg léegi nag lii xew na ci réew mi maa ngi wax ñu te ne dañu yor seen malade bu ñu dem nañuy fagaru teel a dem te bu ñu dem nañu yóbbaale xaalis bu bari sinon seen malade day mujj dee waaw. Mohamed sama doom borom Touba import export maa ngi koy nuyu depuis Chine maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama doom ji kii moom nee na ma doomam boom 7 mois faatu na sax ndax dafa bëggoon yóbbu doom ji ñu ne ko jaru ko couveuse dafa cher xaw ma la dag te laaj ñu ko sax avem te boobu am na moyen pour yóbbu ko foofu. man Bara Gueye social nee na jouru gàmm gi. am na si koo xam ne. doomam xaw ma ñaataat la am xaw ma 6 ans xaw ma. dafa faatu ndax lan 60 000. lañ ko doon laaj. kii nee na ma man sama seex yi. ñooy samay taaw bi ñuy juddu fu ma dem ñu transféré ma. hôpital temps laa mujjee ba kenn ki ñàkk ba kanam. te 3 jumeaux la ñu woon benn bi moo des. dama ne la guddi moom. mais 3 la ñu woon. guddi. ñaanal yàlla bul feebar Sénégal de. da ngay faatu. da nga ci gis xam nga waa ji li muy wax. mbirum abdomen. hôpitaux yu bari fii guddi gi. amuñu sax kuy def écho guddi. échographie guddi. pour ñu mën a xool sa biir ak yooyu amul ku wan lor dañ la naan demal ci structure privée yi nga dem fay fa sa 15 000 mbaa 20 000 mbaa 25 000 nga def échographie. privé yooyu ñu fa ne. mais personnel de santé bi fa nekk fu ñuy liggéey. ñu nekk ci public ñoo nekk foofu. mais loolu du yoon parce que politique de santé bu baax. moo war a jëmmal. wala moo war a amal. nit ki bu soxlaa échographie guddi. mu fekk ko ca hôpital ba. fa mu waree dem di fa fay 4 junni ba 5 junni mu fay fa junni. mbaa mu fay fa 4 téeméer. ay scanner guddi. hôpitaux yi ñu bëri amuñu ko dañ la naan xoolal. privé. nga gàddu sa malade boo amut nag moom. malade ba day nekk di souffrir nga di ko xool muy souffrir. nga di ko xool muy souffrir ba faatu sa loxo. lii du jàmm. ñoo xam nga ne amuñu doole. en tout cas war nañoo jëlaat yeneen matukaay boo xam ni. médecin malade. guddi amul fa médecin bu baax ñi fa nekk yëpp ay médecin de garde nañ ñi fa baax dañ leen di compter. le reste yëpp jour bi nañuy liggéey bu ñu paree ñibbi nañ seen kër. mais autant nu mu amee spécialiste guddi bëccëg dafa war a am spécialité guddi. mais loolu état moom moo koy liggéey parce que spécialiste nekkul da nga koy jël rek ca këram indi ko mu liggéey. dafa laaj moyen da nga koy fay xaalis parce que daa jàng am fu mu toll. il faut nga mettre les moyens pour nga mën a am un personnel de qualité. ah ci biir hôpitaux yi ba léegi dañuy jël stagiaires yi di ko tayle malade yi. ñoo xam ne mënuñu sax utal la sax veine pour mën fa def perfuseur bi. sa yaram bi yëpp sa waay dañ koy bënn. buñ ñëwee jox la stagiaire jël nit ñi tamit def leen ay cobaye. oui surtout vacances yii professeurs yi bu ñu tukkee allahu akbar demal ci hôpitaux yi nga xam
nanu xoolaat. la Dantec fa laay jëw ba gone yoo doon jàng sax di fa mën a def pratique la Dantec nga ne tëj nañu. ñaata étudiant médecine ñoo waroon di dem la Dantec bu ñu xëyee dem Amphia bu ñu paree dem la Dantec dem pratiquer. laaj leen fu ñuy pratiquer léegi. te hôpital universitaire kii nee na ma foofa ne yaa ngi waxal ñëpp. Fann la ak Dantec la gars yi do étudiants yu bëri laa wax defatuñu pratique mais nit ki boo koy théorie rek ci bopp bi bu deful pratique bis boo ko joxee malade mu def jéeya dafa leer mais loolu mënul ànd ak ne yow da nga bëgg a def amal politique sanitaire bu baax nit ki sénégalais boo xam ne pour mu am junni téeméer gu mu dundalee njabootam problème la ñii ci liggéey taaba nañ nekk secteur informel bi dañuy ràngu ñaari junni pour dem jaay am junni wala ñeenti téeméer yónnee yóbbu seen kër kooku mu feebar guddi ngeen ne aha comme guddi la léegi da ngeen di yokk tarif ba hôpitaux yëpp tarifu bëccëg ak tarifu guddi bokkul mais waaw yokkule d'accord mais nañ fa fekk ku baax nga fekk fa ku baax mais da ngay dem personnel ba li yàlla xam doy na ñaareel ba soin ba nga soxla doo ko am guddi moom Sénégal bul da ngay am xaalis boole ci mën a am patience bu ko boo am ay connaissance lu ko mooy am connaissance lu ko mooy sa malade day faatu te li may wax ñu bëri xam nañ ko parce que ñii tiim nañu seen waajur ñii tiim nañu seen doom ñii tiim nañu seen rak ñii tiim nañu seen mbokk muy souffrir ci hôpital ba faatu dara waralu ko nag lu dul problème de moyen problème de personnel te loolu liggéeyu état la parce que autant nu mu amee kilifa ci docteur boo xam ne day nekk suba gi autant dafa war a am ngoon gi opération bi guddeeg bëccëg la war a am urgence yi ñu war ko mën a jël en charge ñaata urgence ñoo xam te ne ni ñooy gérer mbirum urgence hôpitaux yi ñoo fi nekk Sénégal nga xool parce que mbirum urgence nekkul mbirum caaxaan nekkul n'importe qui nga ko mën a jox parce que kooku mooy dalal nit ki xool lan la war a def yan kii après orienté ko ci spécialiste bu mu war a dem mais pour nga am ko sax dans les hôpitaux problème da ngay gis ñu teg fa benn nit nga ñëw mu lay du xam sax fu muy tàmbalee fu muy lekkee yow mënul concevoir malade ñëw nga xam ne kii mi ngi si diggante du ndax dee yow nga waat ne yow sa liggéey moo di nga def sa kéem kàttan donte yàllaay faat mais di nga def sa kéem kàttan bu malade ñëwee nga def ci loo ci mën mu ñëw ñu andil la ko nga ne ko non fii mënu fee nekk demal util feneen te amul dara loo xam ne ni sa util feneen googee mën nga ko yombalal am na si ñoo xam ne ni dañ koy seetaan man c'est vrai comparé ñu peut-être li xew France wala fu mu ci manti doon wala ak li xew Sénégal comparé ñu ko mais ñoom balaa ñu lay renvoyer dinañ woote allo telle place structure boobu ndax am na place dañoo am malade boo xam ne lii moo ko dal lii ak lii ak lii est-ce que di ngeen ko mën a kii bu foofu baaxul ñu owaat keneen ñoom ñoo la koy yóbbalal ambulance bi daal di jël yóbbu mais fii duñ xam sax lu la daal da ngay ñëw dañu ne la fii amul place xooluñu la sax amul place ñu jël yóbbu ni lay accueillir sax yow ngaa ndax sa coono xamuñu yow ñaata waxtu nga def ak sa malade xamuñu ndax si taxi nga nekk xam foo nga ne ngay wër ba sa malade dee sa loxo ba sama xarit bi nee na ma y a 2 semaines rek dafa siburi woon dem ci benn hôpital fii bëgguñu tudd mais benn médecin moo nekkoon di jàppante diggante urgence ak consultation personnel ba boole ko ñàkk kersa hygiène ba baaxul nee na moustique ya nee na après 1h30 d'attente dafa dem ñibbi woo benn infirmier pour mu ñëw perfuser ko à domicile. xam nga personnel bi sax dañuy wax li ma la wax sànq am na ñoo xam ne amuñu qualification am na ñoo xam ne nag moom yëfu maatay nañu def. kii nee na jabaru cousin dafa jaabante ba ay jumeaux mujj décédé noonu. yow loolu ci gën a ndaw. yow tës fi andi lu leen ci bëri ay jàmbaar nañ wax dëgg yàlla personnel bi. loolu il faut ñu reconnaître ko aussi ñu ci bëri ay jàmbaar nañ dañuy def seen liggéey mais loolu personnel bu doyee njëgg a yomb boo feebaree mën a jot ci bërëbu fajukaay nu mu gën a gaawee loolu moom mooy wax ci parce que nit ñi dinañ bëgg a góorgóorlu mais après tamit dafa am lu koy combler nit rek nit day sonn bu fekkoon ne relève boobu ma lay wax règle de 3 boobu ñu appliqué ko kon amaana na lu bëri tey jii nii dina dañ
tey bu ñu jëloon médecins yeeg ñenn ñi mais teg leen ci conditions yu war amaana na lu bëri sa waay dina wàññeeku ci li ñuy jot ñu am ay tolof-tolof dans les hôpitaux. Mais politique sanitaire au Sénégal moom moo doxul te moom moo baaxul. te dafa commencé ca bopp ba état ba. lépp moom laa lay wax lépp moom ah bien sûr. moom moo baaxul politique sanitaire moom moo baaxul boo demee action sociale ñooy la action sociale laaj leen ñaata nit nañuy jël en charge action sociale ci réew moo xam ne leer na le en majorité genn wàll yëpp dañoo ndóol ngeen jël fii ne ministère de la santé daa am action sociale ngeen dem créer beneen ministère muy solidarité nationale ak équité territoriale. mooy bu Mansour Faye bi yoroon. fa nañ yóbbu solidarité nationale. yéen kay créer leen benn ministère boo xam ne sax pour néew di doolee kese la lan moo tax nit ñi di ñëw fii ci buntu télé beeg rajo bi. di fi toogaa. Omar nee na première prise en charge bi accueil bi la malheureusement dans nos hôpitaux. accueil bi baaxul mais gis nga boo demee ci privé bi accueil bu neex ngay am. parce que da nga yor xaalis. déglu ma rek accueil bu neex ngay am. toppatoo bu jéggi day ngay am te les mêmes ñoo nekk ci public bi. ñoo fa ne kon fan la problème bi ne. Chimère ana gaay. Galaxy A yu bees yi dañoo gën a metti nii. Les nouveaux Galaxy A14, A24, A34 et A54 sont enfin là et ils sont plus performants que jamais. Profitez d'une batterie qui peut durer 2 jours, d'un incroyable appareil photo de 50 mégapixels et d'un design magnifique. Sans oublier les nouvelles couleurs uniques, en plus de sa résistance à l'eau, et tout ça à partir de 99 000 francs CFA REC. Linéroule. Une nouvelle série Galaxy AI, de meilleurs téléphones au meilleur prix. yéen jongoma yi Jumbo seen safal naturel bu dara raxul seen àndandoo bu wóor lu ëpp juróom fukki at moo dellu si ngir gën a safal taaral seeni togg si diiru gàmmu gi ak Jumbo foo leen toggee am ndam ngir gën a neexal seeni recette ba jaaxal seeni gan laata gàmmu gi si diir gi ak su weesoo jëfandikoo leen Jumbo moo leen di ñaanal gàmmu gu barkeel rawatina yéen suñuy jongoma yi ñuy indil mbégte ndax seeni togg yu neex lool. ci suba ba léegi maa ngi bombu kër gi waaye dara setu ci sonn naa daal. dimbali ma ngir yàlla ngeen toogee tamit nag boobu ba léegi maa ngi fa benn télévision ngeen defaat ni ngeen tamit nag. boo bëggee kër gi seet jëndal Harmonia. boo bëggee ndab yu seet wutil Harmonia. kër yu weex sa yére bi xeeñ neex ak Harmonia dangay seet sell di feex loo sol ne ba lay xool booy fóotee Harmonia dafa noppale lool teg si tuuti sa temps ak Harmonia sa kër dafay nes nes ak Harmonia xar bu ko noppal jeeg sa kër dafay nes nes ak Harmonia sa kër tey seet tey xeeñ neex ak Harmonia sa kër day nes nes yi. Gros bonus, grosse cote, gros gain. Téléchargez l'application OneXBet, faites un dépôt et recevez un bonus de 200% jusqu'à 120 000 francs. Le plus gros bonus jamais obtenu. OneXBet est un bookmaker fiable. Rendez-vous sur onexbet.sn. Inscrivez-vous avec le code promo 221RS et recevez un énorme bonus de bienvenue sur votre premier dépôt dès maintenant et une chance de gagner. OneXBet vous offre plus. Jeu autorisé par la LONASE. Jeu interdit au moins de 18 ans. So waay yaa ngi dégg coow li dafa mel ni si atelier tailleur bi lay jógee. So waay fii atelier tailleur la wala ringu box la. sama gars yi bi ma dalee parier ci Betclic bi waaw dama fan ci box football basketball ak yeneen i sport yi ngeen di wër lépp a ngi ci Betclic. Vis le sport plus fort avec Betclic. si kaaraangeelu naas nanu foo ak matukaay si Betclic aya nanu ko ku amul fukki at ak juróom-ñett. Recharger son calpé avec son compte bancaire sans se déplacer, c'est bien possible avec Orange Money. Transférez de l'argent de votre compte bancaire vers votre calpé Orange Money et inversement avec l'application Orange Money à tout moment, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. C'est simple, rapide et surtout très pratique. Rapprochez-vous de votre gestionnaire pour une souscription gratuite au niveau de nos banques et institutions de microfinance partenaires, B6, Ecobank, UBA, Orabank, Banque Atlantique, Bank of Africa, Cofina, NCA Bank, les institutions ACEP, UIMCEC, Cori MF...
gën a wóor gën a noppale Orange Money weesu na kalpe. Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal. Orange Money. Pour des dents fortes et saines, choisissez le dentifrice Mera. Son action anti-tartre et son système Fluor vous protègent contre les caries et rafraîchit votre haleine. Mera, le dentifrice des dents fortes. ko hesɗi rende fulɓe walla mbiya rendo ɓamtare ko émission mo Sen TV addani men ɗeɗo balle ɓoyata no feewi émission o nak jatton he koye sehil moon Ablaye Aji Bobo joom jamano walla mbiyan présentateur ɓurɗo wawde yeɓede nder oɗo saaha e émission o nak wona min goto arata mboɗo arda he sehilam goto e guiɗam biyeteɗo Souleymane Golo. bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayawa meɗen Sen TV kala ɗo gonɗon enen gonirɗon yo jaam e kisal Allah e wone moon yewtere men hesere pul wiyetede rendo ɓamtare ko yewtere hesere pul ɗo e Sen TV yewtere nder noon waɗata ko ñalawma samedi sanga waktuji 16 woni 16h ñalawma kadi talata ko sanga waktuji 10 woni 10h so hawri yiyete welede jomiraɗo hay goto e moon bandiraɓe wottardu nde ɗon yewtere emin arno on garon to banggue kadi wallide yewtere meɗen nde guila e sponsor ha yewtere meɗen nde wawa wurde eyyi jo Sénégal naaɓe wonɓe ɗo e wonɓe caggal leydi onon fof oɗon nodda he minen dokka moon aade ɗeɗo balle ɓoyata no feewi bandiraɓe ɗo e nden noon yo jaam Allah jogo min jogo on Allah jarama on jarama. o fog sereer o foga mbey fasinig in way simna o kiino kiin no gonum fo simangolum ngar fo nuun no xaspul meke na Sen TV te ref émission kam ɓasil émission kam ɓasil mbay na xet ko saxta oxu andoona yee buga o ga cosaan seereer xay invité appliqué xay ngura itam we ndofna itam artiste ke oxu andoona yee itam cosaan seereer ten o fi'a xano gar meke i mbaxtaan ten meke na Sen TV o fogole 10 heures fu fadna boya 11 heures a fadka no alxames fu refna no émission kam ɓasil tening fu fadna xana jega meke itam émission ne na Zik FM 89.7 yaago fogole mbay kaloma leyan nagata saxit ka tening fu fadna 22h 0h na Zik FM 89.7 yon fu nun no radio le ngarta nun cosaan sereer ar xemesana kun nanog na no radio le nu mbaag no nga no télé le ref na Sen TV 10h adam 11h cosaan sereer o xeene ka moƴ ka jofa faam fo groupe des médias yàlla bëri na sutura Canal Plus moo leen may seen émission tës Canal Plus bi nga xam ne nag moo mën moo ëpp doole jamono ji bu dee seetaan championnat yi nga xam ne tàmbale na rek dem leen ngeen abonné ji ca Canal Plus ndax Canal nag wax dëgg yàlla bu ngeen bëggee seetaan li neex li xew ci réew mi mooma championnat yi door na Canal ni fii ba le 30 septembre bi maanaam subaa leen dese dem leen ngeen réabonné yéen ñi amoon Canal fukki fan ak juróom dañ leen koy may ngeen di seetaan tout Canal du ngeen fay dara li gën a neex ci wàllum sport di nga ko dund mel ni ku koy seetaan ci biir stade yi Canal moo mën moo ëpp doole di leen jox ay compétition yoo xam ne exclusivité la lu toll ci 800 match Canal di leen ko jox dooree ko ci Premier League Ligue 1 Liga Serie A Bundesliga lépp nag ngeen mën ko seetaan ba ci Saudi Pro League ba nga xam ne moom moo nekk ca tur bu neex la war nga ko jàngal maag bay Bundesliga Saudi Pro League moom mooy championnat Arabie Saoudite Canal Plus nee na moo mën moo ëpp doole ngeen di saan Sadio Mané Cristiano Ronaldo ba ci Benzema daw leen gaaw nga ne Fimer ñoomi jàngo yi ñu ne waaw xaaju pare Canal sponsor officiel tës su paree waa Canal waaw moo mën moo ëpp doole kenn du moom lu Canal bu wax dee match rek waaw lu Canal wax championnat yi door nag seetaan match rek Canal ne maa ci mën fuuf maa ci ëpp doole te yéen xam ngeen ni film wu génn bees bu ngeen dem ci beneen plateforme Canal da leen koy tegal HD lay doon ngeen saan kook émotion waaw Canal la fi moo mën moo ëpp doole moo gën a féete ndaw moo mën moo ëpp doole Canal daal moo fi ñoo dugalagum kii coupe du monde bi ñoo dugalagum benn ñu naan Arabie Saoudite ñu naan Arabie Saoudite yàlla ñu jël ko waay quart de finale ñoom Fomba kii suur mu yooyu ndeysaan ñoom jàmbaar lañ nag andi nañ fi coupe waaye de xool li jëm Moussa Sow nee na foofa na balaa ngay ñaan Moussa Sow nee na résumé nga lépp
dañ leen respecté. nee na imaginer benn xale bu naan eau de javel waa kooku papa mu woon na ma keroog. doy na waar de yàlla baax na Moussa. ba ca foofu ñaanal yal nañu yàlla dëgëral. amiin yal nañu yàlla suturaal. amiin yal nañu yàlla defal jàmm. amiin ñi nga xam ne dañoo wopp dañ koy waxtaane ni yal na yàlla fëgg seen bopp. amiin te bañit di wopp guddi moom. wopp guddim Sénégal moom. maari day taal. waaw yal na yàlla def dara ci poos yi ndax ñuy mën a di faju. tey mën di suturlu. amiin yal nañu yàlla defal jàmm ñi nga xam te ne nii ña nga ca kaso ya ca abi féete leen gannaaw yal na leen fa yàlla génn ñu amagul borom kër yal na leen ko suñu borom jox. noonee kazalika ñu amagul soxna it ñoom it yal nañ ñoom neexaayu say waay. tubaarkàlla bu ko defee kon ñu ñoo fi jaaroon à lundi incha allah. yow de dem nga bay ma man a way naa laay yow de wetal nga ma Canal moo leen doon may Teuss. ku jaaxle woon na sa xel dal ku meroon na nga bëgg tey ku doon jooy kala noppi Sénégal dina changé ku jaaxle woon na sa xel dal ku meroon na nga bëgg tey ku doon jooy na nga noppee waaw bu gaan kay ñëw jox nga ñu déggi ba mu doy